Bonjour chers internautes Sen Info Football. Aujourd'hui on va parler de découverte bi nag mooy Oumboulangh Mendes joueur Lorient boobu nekk sa championnat France Ligue 1. Oumboulangh Mendes nag mu ngi juddu le 4 mai 1998 en Évry fële sa France, am papa guinéen mais yaayam mooy sénégalais. moom Oumboulangh Mendes bi nga xamante ni am na triple nationalité, mën naa jouer pour Guinée-Bissau bi nga xamante ni moom lañ ko gën a xamee ak France, mais il est disponible aussi tamit pour équipe nationale bu Sénégal. Oumboulangh Mendes nekk latéral droite di jouer axe central. C'est un bon défenseur, am 24 ans, di peser 74 kilos 1m83. Oumboulangh Mendes moom je pense que ni suñ si defee ay yenn jéego rek il est dispo pour le Sénégal. bis mën na ñëw mu nekk joueur en équipe nationale du Sénégal parce que am na talent bi, te li ma leer ba leer mooy que ne du bañ Sénégal parce que am na racine fii ci Sénégal. loolu moo nekkoon découverte bi. ñu leen ñaan ngeen abonné pour mën a am yeneen info Sen Info Football.